production maa ngi leen nuyu waa loolu boo ma laajee damay sawar pour tontu la parce que dama nekk ak benn boutique di ko defal ay top modèle Papis Nia yoroon ma koy defal ay clip vidéo jóge foofu Sanekh gis ma ci Bour Gueweul koor gi ma joué ak moom boobu mooy sama premier film bi ma njëkk a def après ma jóge fa di liggéey ak waa Sen TV ñoom Mbaye Dollar loolu boo mu laajee dinaa sawar pour tontu. ok Fatou Mbaye jaar-jaar yow yaa dem defi ji casting bi wala gars yi ñoo la gis sa casting neex leen contacté la. waa jaar-jaar nag commencement bi metti na woon parce que bari woon nañ trop bi ñu demee toog ñu ñëpp kiy def casting bi ne ah man de style bi ma bëgg Fatou Mbaye am na ko ndax lu ma ko laaj ci film bi dina ma ko jox yow yaay nekk sama actrice mais du yow yaa mën ñi nekk fii du yow yaa leen dàkk du yow yaa leen def dara xëy na danga am profil bi pour ma def la actrice moo tax ma nommé la actrice ci la ma defee actrice jaar-jaar waaw mës naa def benn yoon Sanekh moom mës a dugal ci téléfilm mais dafa mës a nekk sama rêve nag dafa mës a nekk sama rêve waaw. non man mësuma dem casting. mësuma dem casting. non non. kon daf la maanaam daf la neex rek nga am ci. waaw waaw dafa. kan moo nekk sa idole ba tax nga dem dugg ci loolu. man moom ñi may suivre bari na ku ci mel ni Sumbulu li muy def neex na ma bëgg naa ko waaw. waa xamante nañ borom baax la fu mu taseeg man damay apprécier li ngay def nice na góorgóorlu gis naa le genre mu nekk nit ku baax waa am nañ. Sumbulu man nag duma di faral di déggante ak moom waaw mais bu ñu tasantee comme man boutique bi may solal moom dañ koy solal bu ñu tasantee dinañ jàmm sant nuyonte waa jàng naa CM2 rek comme dab. waaw maa ngi takkale rek di def li ma mën. waaw man nag waaw boutique yi nag benn boutique laay solal muy Salam Shop yaakaar naa dañ may fay ba wis ma nu ma mel ñoom la lu ma am tey ñoom la dañ may fay ba wis ma su ma toogoon ni am problème su ma yëkkatee sama téléphone woo leen ñi fajal ma sama soxla waaw te yàgg naa ak ñoom. non aw ma nag. tey nga gis série façon yi gars yi di jouer bari na. ku ci nekk ak say façon ñii ne ñi dañoo osé bi moo baax ñii ne ñi nga xam ne ñoom ñoo joxe cër. voilà moo gën a sénégalais yow boo ci doon tàmm ban série nga ci tàmm ban mooy sa série ci jeex ak yi nga xam ne moom la ñuy seetaan actuellement nii côté Marichou Dikoon Idole Mbetteel Jaar Jaar ban moo ci sa série. ah man moom série bi ma nekk mooy sama série. waaw parce que kuy xalam nag di sa jaay. waaw. jaar-jaar laa xam te jaar-jaar laay soutenir ndax li ñuy def am na sens yaa ngi may dégg te ñu ngi yeete te jaar-jaar dafa ñëw indi li nga xamante ni jamono ji moom la xale yu jigéen ñi di dund ak seen goro yi dangay nekk ak nit bëggante ak moom di sëy te yàlla tax yaayam ne la doo leen fi sëyee di la bund xatal di la sonal te ñun loolu lañ indi instant bii te loolu dafa nekk au top. waaw waaw bari nañ trop nag mais man ni ma gisee bariwaay bi gëm naa ni yëpp am sens ndax man damay suivre yëpp am sens parce que jamono ji il faut ñu def ay séries yu bari di yeete parce que pourquoi pas série novelas yi ñuy seetaan ay téléfilm yi nekk fii parce que ñun ci lii la ñuy dund fii lañ nekk ci lii lañ xam. nañu wane suñu bopp ba pare bala ñoo wàll yaan suñu dëkk day tëgg ba pare man bari waayu série yi fii man dama neex xam nga lu tax parce que dañuy yeete rek man série yi ma gis fii yëpp dañuy yeete te li nekk au top actuellement moom la série di wane. ah man moom dama dénk sama bopp rek yàlla. bañ na ko ba ay takkook naan yi sax duma ko def dénk naa sama bopp yàlla doy na waar nag li mu ne laa ci dégg nag da ngay dégg jugal duma takk duma naan. xale bee moo dagg lii
noir bi bët yi macha allah ni ko gars yi di décortiquer noonu. ah leneen yi naturel de. mais day na war daal. ah d'accord daal may na ko. non duma takk dara. waaw ñu jàll ci beneen question rek defe naa ne loolu Fatou répondre na ci mu leer macha allah. marchandise moom mën naa ne mooy jaay boppam. Fatou defe naa ne tàkkal la. image nga macha allah. jàng ma lool. Fatou am nga jëkkër. non ma jëkkër nag. am nga jëkkër. lan looy xaar. bu jotee rek yomb. yaay daw góor ñi wala góor ñi lay daw. non daw ma nag yàlla damaa boolegul ak ki ma war a sëyal nag. mais bu jotee rek day ñëw yàkkamtiwuma ko tamit. mais Fatou waykat yi bëri nga ci ay xarit de maa ngi dégg ñu naan Wally Seck daf lay doxaan dëgg la wala dëgg. Wally Seck ay waay non loolu amul. am na site internet yi ko bind de. non loolu amul. xamante woo Wally. non xamantewu ma ak moom. xamante woo kenn ko takk ci Wally. waa am xaritu Wally yi xamante nag ñoom mais man ak Wally sekkuñu dara. non. kon gars yi. dañoo doy waar de. dañoo doy waar de loolu yéen a. waaw mais sa diggante Pape Diouf bëggoon naa ñu ñëw ci tuuti Pape Diouf sa mag wala sa xarit la. waaw Pape Diouf nag soo ma laajee ci moom damay sawar. Pape Diouf yàlla dama booleeg moom mu nekk sama papa. nekk sama xarit. ku ma xam moo nga ma xamee. yàlla def ma bëgg ko ba tourneel ko clip. mu nekk nit ku baax ku gën dina ma woo dina ma conseiller dina ma def comme boppam Pape Diouf moom yàlla rek laa koy bàyyee dama ko jàpp rek nag te yàlla rek tax jàppewu ma ko ndax dara ci àddina ndax lim ma wan la waaw. kan mooy sa waykat préféré. Pape Diouf. jigéen ñi. jigéen ñi Aïda Samb sama xarit la. man daal jigéen ñi presque ñëpp samay xarit lañ waaw jigéen ñi daal mënuma lim ñoom ñëpp presque samay xarit lañ waaw parce que. waykat yi nee naa la ñëpp waykat yu jigéen ñëpp samay xarit lañ. waaw Aïda Samb moom sama xarit la dama bëggal boppam. ak kii nu mu tuddati. non pas Kiwin Biz lu tax nga réew lu tax ma nopp sama jëkkër mu tuddee sax Mbène Diatta tamit sama mag la damay déggante ak moom téléphone presque chaque jour waaw Mbène Diatta tamit borom baax la waaw sama yaay ki ne la am tamit defal naa ko vidéo moom tamit sama seexu yaay la bëgg naa ko defal naa ko benn vidéo sama yaay mi ngi fi sama papa tam mi ngi fi waaw. sa papa ak sa yaay kan moo ci gën a nekk sa xarit ndax naa say sœur am na lu ma wax de. man nag moom sama yaay laa xam. waaw man sama yaay laa xam moom sama complice la sama xarit la. Fatou dem nañ ba dégg ñu ne ci li ngay sol léeg-léeg boo waree génn sax sa yaay da ciy veillé da ciy continué te fu mu nekk nii jàpp naa ne major la. kon mën nañ ne sa yaay moom moo la gën a motivé ci métier bi nga xam ni moom nga nekk. mais gis nañ ne léeg-léeg nit day nekk ci dara mais ay waajuram dañ koy empêché ba du ci mën a sax sori. mais yow sa yaay mooy taxaw ci côté boobu xool li nga war a génne li nga war a génne. waaw commencement bi nag metti woon na parce que nangul woon. commencement bi ma ko mësul wax affaire théâtre dana ma yow rek leen lii mais dafa dem ba xam ne man loolu laa bëgg. waaw ba ci solo bi nii su may génn danaa ma nii nga war a solo soo demee ba am image ñi nga war a defee nii waroo génne sa lii waru génn di ma ci conseil bu baax a baax Ndeye Aïssa Yacine maa ngi lay nuyu. xam nga yow mën nañ la laaj séeréer nga wala tukulóor nga wala joolaa. man nag lébu laa. ok lébu fan. lébu yaraax. yaraax sama papa yaraax la dëkk samay doom baay tamit yaraax lañ dëkk. Fane Mbaye kan mooy sa meilleur ami. man moom nag sama meilleur ami bi may nekkal chaque jour ñëpp xam ma ak moom Fatou Mbaye la. Fatou Mbaye Kër Mbaye Fall waaw. waaw. ban fan nga am ci làmb ji kan mooy sa mbër.
xam naa ni daal mbër yi moom ki ma ci gën a xaritool mu yab ma ñu yabante torop Sa Thiès la waaw solal na ma torop damay gis sax day jëkk mu yàgg ma waroo def lii yuuxuma waroo def lii kooku daal xam naa ni mooy sama peleñaa sama xarit la